internationale. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo.net. internet yi ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënkub xibaar tey mercredi di 4 août 2021 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. résultat yu examen bu baccalauréat tàmbali naa wàcc ci àllarba ji fële ca Diourbel nag ak ca Ziguinchor jot nañ fa am ay résultats fu ci mel ni centre Adéane nekk ci Ziguinchor foofu nag dañoo nemmeeku ne résultat ya baaxul ndax 5% rek ñoo fa admis d'office bu fekkee nag lycée technique Cheikh Ahmadou Bamba bu nekk ca Diourbel foofu nag nee nañ résultat yi tane na ndax sax am nañ fa ay admis ak mention. bu ñu sukkandikoo ci bulletin bi nga xam ne ñii di waa météo ñoom ñoo ko joxe nee nañ ay taw yu yemamaay ñu ngi leen di xaarandi bésub tey bi ci réew mi wante nag bu ñu demee ba nga xam ne sax ngoon jot na jàpp guddi gi ñu ngi xaarandi kon ay taw yoo xam ne dina ànd ak ngelaw ci li nga xam ne moom mooy région du sud yi. bu dee tolluwaay jàngoro coronavirus nag bésub tey bi ministère de la santé annoncé na lu toll ci 498 nouveaux cas positifs wante ci geneen wet ga am na lu toll ci 434 patients yoo xam ne wér nañ. ci réanimation am na 63 patients yoo xam ne ñu ngi leen fa interné li gën a doy waar nag mooy bésub démb dañoo am lu toll ci 29 personnes yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan te li ko sabab di mbasub jàngoroy coronavirus bi fi jàngoro jógee bésub tey Sénégal compté na lu toll ci 64 522 cas positifs 48 812 ñoo ci jot a wér 1423 ñàkk nañ ci seen bakkan fi mu nekk nii am nañ lu toll ci 14 286 patients yoo xam ne ñu ngi sous traitement 900 914 personnes jot nañ leen vacciné. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy fële ca Mali foofu nag accident bu métti moo fa am bésub tey bi ci diggante Bamako ak Ségou benn car de transport moo fa mbëkkante ak benn camion boo xam ne kon ay marchandise la yeboon lu toll ci fanweeri nit ak juróom-ñaar ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan mu amit ñoo xam ne dañoo am ay gaañu-gaañu. xibaaru bitim réew it benn ponk lay doon am na at ci bésub tey bi gannaaw bi nga xamee ne portu Beyrouth explosé woon na le 4 août 2020 ba sax ay nit yu bëri faatu woon ci ay nit it amoon ci ay gaañu-gaañu yàqu-yàqu yu bëri itam amoon ci ba sax loolu laal lii di koomu réew ma di Liban président Emmanuel Macron nag bésub tey bi xamle na ne kon lii di dëkkam di France kon dinañ jagleel ndimbal bu toll ci 100 millions d'euros wante itam 500 000 doses yu vaccin jëmale ko ci population bu Liban. dañ koy jeexalee ak xibaaru sport ba sub tey bii nag ñii di athlètes africains yi wane nañ seen bopp bu baax a baax fële ca Tokyo nga xam ne fa la ñuy amalee lii di Jeux olympiques yi ougandaise bii di Perut Chemutai moom nag moom moo remporté 3e médaille d'or sax bu histoire lii di Ouganda gannaaw bi nga xamee ne ñoom gëj nañ am médaille depuis 2012. Kenya bii di Emmanuel Korir moom moo nekk champion olympique bu 800 mètres bi moom sax mu ngi ko rapporté ci 1 minute 45 secondes 6 wante ki topp ci moom sax moom itam ab Kenya la di Ferguson Rotis mi nga xam ne moo jël 2e. ci wàllum bëre itam ki nga xam ne moom mooy égyptien bii di Mohamed Ibrahim El Saïd moom moo jël lii di médaille de bronze bi. lii la ñuy indi loon tey ci ay xibaar rafetlu seen taw lu leen jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg